أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأجابه الشيخ بته الأبيات جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن جزاك ربك في دارين يا حسن خيرا بجاء الذي من نجل الحسن حتى تجوز الذي ترجو تعمله ممن له خد بدل الكتمان والعلن فاعلم بأن يرى دل عنك مطلب أن جاك الفوز من مولاك والمكان ولا تزل في التغاب وروج مجتهدا كي لا يلاخيك الإسيان والفتن ولا تزل في التغاب وروج مجتهدا كي لا يلاخيك الإسيان والفتن ku fi ñëw na nga góorgóorlu ci yiw tey mooy tere gi kon li nga am du wàcc loolu foo toll da nga mën a waat ni yow fii nii yow ab ram nga fa nga ne waaw kon foo ne rek yaa ngi waat ni yow sa tànk yi foo ko teg ku fa teg tànk mu jéego waaw kon nag ngeen góorgóorlu ci yiw ma doon leen tuuti tam ngeen xam ne sëñ Tuubaa dafa am nu ñu sàkkoo ci moom sëñ Tuubaa balaa nga am dara ci moom il faut nga am sa ngërëmal ndey ak sa ngërëmal baay bu noppi képp ku ci am sa waajur na nga ko fonk jox ko cër bul xool mate dem waajur na dafa naq di liggéeyal mi ngi mel na nga am sa waay rek ngeen am di fubal dem ci cinéma yi mu jékki-jékki leeru baax dugg ko pour nga gëm ko day jafe parce que léeg-léeg souvent yaa ngi xool la ngeen nekkoon démb ak bërki démb waaw pour nga jëriñoo rek yooyu da koy fàtte xool ni kii tey am na lu yàlla def ci moom nga fonk ko jàpp ko waaw kon waajur ku bëgg dara sa borom tey ku bëgg dara ci Sëñ Tuubaa faw nga am sa ngërëmal waajur waaw dégg ngeen ku bëgg dara ci Sëñ Tuubaa faw nga am sa ngërëmal waajur waaw Sëñ Tuubaa boo daan ñëw ci moom li ma lay jëkk laaj mooy noo def ak say waajur waaw foofu defee daana dama topp ba noppi gis nga soo ngay ñëw waaw kon fonk waajur yi bu baax a baax a baax waaw kenn ku ne na nga natt sa bopp su diggante ak say waajur ndax da nga am dara ci Sëñ Tuubaa wala déet foofu bu xañawee rek bu yow ma nga liggéey ak foofu bu baax a baax mi ngi mel seen yoon mi ngeen teg tey di dem ci Sëñ Tuubaa sa bàyyi ni la kat tey damaa bëgg nga defal ma nangam dama gasale ma foos ba dama gasi foos ba te xam ne yow yàgg Sëñ Fallu mi yéen a bokk yem tey ci kër gi yaa nga Dakar di gas foos ba ndax sa ndigal a bàyyi wala sa ndigal a yaay tey yàgg Sëñ Fallu mi yàgg ngoro bi yàlla ëppale sax yiw ndax yow da nga làq sa ngërëmal waajur ba pare tey yiw wi nga am yàlla na ma say yéene yàlla day fay yéene bi nga am day matale kon ngeen xam ni yàlla boo ko dafa ak foog dafa am yoon wu ñu koy sàkkoo dafa am foofu suñu tegu jigéen tamit na xam ni borom këram mooy sangam jigéen mënta am lenn fenn lu may ci waajuram jigéen mënta am dara mukk fekk am na borom kër ci barke borom kër rek la mën a neexal booy jóg dem seeti Sëñ Tuubaa tàggu neexal jar na nga neexal sa borom kër jar nga miiral sa bopp ndax Sëñ Tuubaa la koy jaral waaw yoo xam sëñ bi lañ ko doon jébbal moo ko daan nangu doo ko jaafi la waaw moom yooyu moo nekk ci biir fii nii ay satalaan yi mu daan jëfandikoo ay këllam yi mu daan barkeeloo ak benn këllu Maam Cheikh Fall la mooy ne këllu bronze la ak jàppukaay yi mu daan jàppoo dégg nga ak lampe fatafoor yi mu daan yore yooyu dañuy dégg lampe fatafoor mais xamuñu ko moom la tubaab di wax chandelier yooyu yëpp mi ngi ci biir fii waaw bu ngeen duggee ci biir ngeen xool ku am sa caméra wala nga am sa film nga filmé ko ndax yéen ñi yéen ay missionnaire Sëñ Tuubaa yéen ñi fi ñëw tey ndax ñi fi ñëw bare na murit boo xam ne tey jii dëkk na ci dëkk bi te mosut a dugg fii du caagin sëñ Tuubaa danaa fii du caagin ku mu neex nga ñëw ku fi ñëw sëñ bi dafa yabal kon yéen ñi fi sëñ moo yabal
kon ay missionnaire ngeen jeexital yi fi nekk yéen a ko war a génne yaatal ko ba taalibe yi xam ni Sëñ Tuubaa lii mooy liggéeyam waaw kër gi tamit nag yaatuwaay bi 300 mètres la sur 500 mètres carrés yaatuwaay bi ñetti téeméeri mètres la guddaay bi genn wàllu kilomètre la noonu la kër gi yaatu suñu defoon ko ay kees yi kees gis nga ni la ko dogale woon waaw kon ñu da ngeen dugg ci biir rek ku am sa film nga filmé bu ngeen jàllee ngeen jàll si suñu bismillah ak gis ci biir ngeen fas li ngeen bëgg yëpp ci biir الخديجة في زكورا ولم تزل يا مالكي زكورا زد الخديجة في زكورا ولم تزل يا مالكي زكورا أكرمتني إكرام من لا سافر فكل ما أردت منك الفهم أتيتني يا ربي من لدنك ذكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في غروبي وخيرها وجبت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما خاتني تبديل وتكريما أعطيتني ما خبرت كلما مدى من الدري ما عود ظلما دافني من ما لوق فنان بما لخير تاخذ كل من جان أكرمني بقول والله عن ربي ولم يكن له نجاني الله أكرم أكبر كلام ودلني بخيرة الإسلام قتلوا كونتي قصيدة صالحة الجمال لا يقوم بالإسلام على الذي جاء برحمة الإسلام على الذي جاء برحمة الإسلام فليوزن والتقى الكلام من على خالد الخروف بما يفوق سنة من المغروب بناس من خروف خالد ربا يا من كفاه الخلور والمكاول يا رحمن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ngeen gisee liggéey bii nga xamante ni Xelcom Berthé mi ngi koy def fi nga xamante ni mooy Njaaréem xam ne dañoo bàyyi ko ci région yu nekk nga xamante ni bari nañ lool lu demee ni Dakar wala Njaaréem wala Touba wala Louga ñëw fi nga xamante ni mooy Njaaréem ñëw ci barab bi nga xamante ni leen dénk bagage Serigne Touba yi nga xamante ni moom la yóbbuwoon ci géej gi kon liggéey bi mi ngi noonu ànd ko ak Mor Lam kenn taalibe Serigne Saliou taalibe Serigne Mouhamed Mbacké di ko ñaanal mu yàgg la commandé bi waaye teewal fi waa diaspora Maroc dax la kon liggéey bi mi ngi noonu dañ koy wéyale rek ba ci kanam. soxna ay dëggee ngoog taalibe Serigne Saliou ndeysaan waaw soxna Maawa ngoog Maawa ñu laaj ay quelques kàddu rek yéen fan ngeen xëyee nii fas yéene jëm fan ni fas yéene fee ziar fekk fi ay am solo nag ci sëñ bi daal tuddee ak bagage am ko denc
ba ci baraag bi ko dawoo sax gis nañ ko doon suñu ko woon xam ñu sant yàlla bu baax xéewalu yàlla la daal di ko santee Sëriñ Tuubaa. jërëjëf mbokk yi ñoo ko déggandoo kon ba tey Diaspora Média TV ànd ak yéen ci ziar bi nga xamante ni waa Xelcom BD ñu ngi koy def kon jëwriñ sëñ Massamba ñu ngi lay ziar bu baax. waaw sëñ Mor ñu ngi lay dellu ziar. waaw dafa mel liggéey bi de moom ñu ngi ci. waaw macha allah. waaw ziar bi fu mu toll. waaw tey dañu mel ni dañoo ziar si woon Njaaréem. yàlla dogal ñu dem ko ziar yi Cheikh la ba ñu ko jógee daal di ñëw Njaaréem mel ni jógee nañ ci kees bu njëkk gi jaar nañ ci jàpp ji ñu ngi ci denc bagage si Serigne Mag foofu lañ toll incha allah. jërëjëf kon xam naa nii la ñu wéyalee rek ba yegg Xelcom ci kàttanu Sëñ Tuubaa jërëjëf xam naa dañuy wéyal liggéey bi rek ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal xam ne soxna yi yëpp a ngi ni di waa kër Serigne Saliou rek soxna yaa ngi ni sant rek sant Serigne Saliou bu baax a baax waaw barke Serigne Touba am taw fekk bu baax a baax waaw yu kawe sax waaw yal nañu sëñ bi nangu suñuy ñaan yëpp lépp luñ fi ñaan rek ci biir yéegi biti yëpp waaw mu defal ñu lu wees suñu jot ci barke Serigne Saliou. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ko déggandoo kon da leen koy toppal rek ba ci kanam. ci gannaaw maa yor caabi mu ne ma nangu yor nga néeg bu naqaree yor nga néeg boo xamul ma day sukk xanaa kon nga baaxee ñu ci dara kon li may wax soxna Aminata Diop dana Sëñ Tuubaa nee na kon man dama naan soxna Aminata Diop nee na Sëñ Tuubaa nee na soxna Sëñ Tuubaa la woon ci jamono loolu dafa leer soxna Aminata Diop moo ma waxal ci làmmiñam mu ne ma Sëriñ Tuubaa nee na jëmmi doomu aadama yi suuf si yàlla tabaxee doomu aadama yi ci néeg bi lañ ko jëlee bi ñu tabaxee ba noppi des bi delloo si waat nañ fii walaay la waaw muy ban bi ñu tabaxee doomu aadama mu ne ma nag Sëñ Tuubaa nee na fépp nit mën a nekk bu faatoo bala ñu ko rob ruugi dina ñëw tàggoo si ci néeg bi ñu doog ko rob moom man moo ma ko waxal boppam kon loolu du lenn lu ñuy triser wala lu ñu koy waxal tewu ko waaye kenn du ko nee na kenn du ko waxal loo xam ne amul loolu soxna Aminata Diop boppam moom ko waxal boppam muy soxna yi newoon fii ci Barsa ci gannaaw na le te dama ko romb rek waaw ndax jamono xamante na ma ak ñoom ndax ñu nekk ci biir kër gi ak sëñ Ahmad Tindo di ñëw léeg-léeg di ñu jox ay xéwal ñu leen ko fi yóbbul ndax soxna sëñ Ahmad Tindo bu daa ñëw dafa may laaj la xoolal ma soxna yi barsàq yi kana fi ne damay daal di départ daw wër soxna su ne ma dem bu ma àgg daal di nuyoo xam ne kii ngi fi ma romb du ma wax dara de damay àggaat daw nuyoo romb daal dem xam ñi fi ne su ma agsee gis ngeen jàkk ji ñaari garab yi nii maa ngi féete nii jamono bi muy buddi garab yi loolu taxoon ma bakko fa ndax sëñ Ahmad Tindo di fa la daa toog bu dikkee ne ma ubbil ma bayti fi ma ubbi ko mu génn téere abal ma ko ma abal ko téere mu dem ubbil boppam ma ubbi benn kees mu ubbi jël téere dem toog foofu jàng léeg-léeg bu noppee ñu delloo ko fa bu noppiwul mu ne ma abal ma ko ma yóbbu ko Touba ma ne ko ñu ne Mbàkke moomu ñu si dara dañ leen ko yoral rek bu dikkee nag bu jàngee ba noppi ne ma kaay xoolal ma ñi fi ne soxna su ne dana ma jox 5 000 ci jamono yooyu ku ne maay ñëw bu ma accès sukk daal di ñëw yëg seen daal la jox sëñ Axma la ko jox tàlla sama loxo nga ñaan ma départ nii laa di wëri ba mat ma ñëw ci sëñ bi wax ko ànd ak moom gunge bu ci buntu kër mu ñaanal ma te la ma soxna Aminata Diop waxee loolu kon lépp li ñuy wax ci mbiru Sëriñ Tuubaa lépp ngi Njaaréem bi ndax bu fekkee dañu jël ban bi tabax ci doomu aadama des ñu dellu si ko fii te sëriñ bi nee na képp ku faatu bala ñu ko war a ruugi dina ñëw tàggoo si fii loolu soxna Aminata Diop moom ko waxal boppam kon si waay ñaan rek sëñ bi daf ko bind dafa nit loxo xitaabi ama tamit ne fii ku fi toog ku fi ñëw fekkoo ma fi boo fi toog diir naa la fekk kooku moom yàgg na ko wax waaw loolu kon moom ñun xam nañ loolu baax a baax ndax maanaam boo ko seetee dafa am loo xam ne daanaka lamiñ du ko laa daal nañ sant rek te ngeen ñaan yàlla suñu borom defal lépp comme sëñ bi ni mu ko waxee léegi nii sëñ bi daf ko dafa nit loxo xitaabi ama talisi la daa bu xati yële tii tulil ba daal nee na fu loolu si mu ma ko mu ni ma kat leer fu leer nekk rek fii lay jóge ci bakk bi lay jóge dem foofu fu ngeen ko gis rek nga xam ne fii lay jollee dem foofu nekk fu leer fu baax nekk rek fii lay ci barket bi fii lay jollee dem foofu kon ngeen xam tey fii ngeen ñëw tey li ma la wax yéen ambassadeur Sëñ Tuubaa tey li ngeen fi jëlee tey yéen a ko war a wasaare yéen a ko war a taal mu tàkk waaw seen daayira bi daa war a gën a yokk beneen yoon bi ngeen di ñëw fukki kaar ngeen war a indaale beneen yoon bi ngeen di ñëw noonu la war a di saako loolu moo war a nekk seen mission mooy kenn ku ci nekk boo jógetee nga dox ay jéego ngir fexe lu mbooloo mi yokkoo lu mbooloo mi gën a amee barke lu mbooloo mi gën a taxawee bés liggéey Sëñ Tuubaa ci la lépp nekk waaw ci la Sëñ Tuubaa ci la lépp nekk ramo diri ila Jurbel la daal la sadil mu ngeen wër néeg bi waaw lawayaloo dirama fi diri maaraamu Seex Bamba ñun de soobu nan la jàllenu waaye Mbàkke bul dem bayinu yowmal xiyaam yóbbaale nu te yóbbu mboolem xarnu bi ñu de yuuxu nan ba dee walu nu booye xee ñu dee
melal ni kuy ram ko dee ngir yàlla naatal xarnu bi yaay fekk way njarandaay nga ful ko boole kooki gaay ni doomi maam Seynabu Njaay lamp bi woon ci xarnu bi Seex Bamba yaa jara way Seex Bamba yaa jara way baña selaw guddeeg bëccëg baña nelaw baraw na daan wayal jelaw ngir li nga def ci xarnu bi Sëriñ Tuuba alhamdulillahi ndeem doon nan ay murid yu dëggal lu nara dal ko ànd ak Sëriñ Tuuba ëllëg na ma dal Sëriñ Tuuba ay Seex Bamba kuy tëkkale Bamba ak sëriñam dangay nar na géej fa Ndar giseesu ko mbar fa Yaasin Seex Bamba Sëriñ Tuuba lu baax du baax ba jàll lu baax waaye Sëriñ Tuuba yaa jàll baax baax a ngi yam ci xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi ku weddi lii demal la gën Seex Isaa Jennay mbër mooma nu gan yaaram la wuute naag sa gan Seex Bamba ko ñàkk ci xarnu bi ngënee li daam yëgg na tuut xol ma nu koo takku di root mbaaxali maag daayu xoot lot na mboolem xarnu bi ay baayu Seex Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw Mbàkke te dem gi tax na ñépp jooy nawet yi sax dootu nu tooy léeg-léeg mu war ba tool yi booy ay Sëriñ Saaliw gestul xarnu bi ay Sëriñ Saaliw yaa ñu daan tawal daanu bayal daanu góobal feesal nga sax xarnu bi ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér lii ngeen gis mooy ziar bi nga xamante ni toppal nañ leen ko woon ak waa Xelkom Bernde nga xamante ni régions yi jóge nañ fu ne Njaareem Touba Dakar Kaolack Kees ñëwoon fii nga xamante ni mooy Njaareem ziare fi dugg ci barab yu baree bari waaye buñ fi jógee dañuy dem Touba ci barabu Serigne Saliou ziar fa waaye buñ jógee ci barabu Serigne Saliou boobu dañuy jàll fee nga xamante ni mooy Xelkom nga xamante ni lenn yóbbu leen fa loolu berndeel donga yi kon mbokk yi seen mbokk Mor Lam Kenn moo leen ko toppaloon fii ci Diaspora Média TV yi jërë ngeen jëf bil Mustafa bahru Musa kaana munfalixan kama bihi ruuxi li samaa'i sama